jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bi de ñu daal di wax ci wàllu politique ña fare ci Pastef ñoom kon ñu gis ni ñenn ñoo xam ne dañoo nekk ca ñoom daal di nañuy rocceeku kon nank rek dem wutali coalition Benno Bokk Yaakaar maanaam nguur gi lee mu mel ni kon loolee tax na ñoom ñu mer ba futtu ba tax na jug nag di ko xamle ginnaaw googee kon ñu bare gis nañ leen ña ngay rek wutali ji ak Amadou Ba mile loolee tax na fi mu nekk nii moom ñu ni kon Demba Seck nekk na ci kenn responsable yu Pastef yoo xam ni kon tudd nañ ko ci mbir mile te tey jile kon taxaw nañu temb ñu ni ak lépp lu mënti doon jëm ci wàllu politique foofee ca Kolda ñoom waxuñu ni kon dañuy rek daal di bàyyi seen loxo la ñu bëgg kay mooy booloo ci seen biir waaye gis nañu ki di Abdourahmane Baldé moomee kon ma ngay rocceeku rek di woo nànk-nànk ñi nga xam ni ñoo fale nag ci bile parti ginnaaw kàddu yu ñu yëkkati woon mu ni tey jile kon ñoom la ñu gën a rek taxaw waaye tey jii la ñu gën a booloo ndax jàpp nañu ñenn ña dañuy foowee seen xel rek wala itam rek di wutum bës jëm ci parti bile waaye ñoom nag de ñu ni bougé wuñu fenn ginnaaw nag patriote yi ñu doon ak li nga xam ne tey bëgg nañ ko jëmee ko ci réew mi lee daal di koy soppi rek ci la nga xam ni moom la daal di nekk tey jile kon ña ngay woote ñoom rek confiance bi nga xam ne am nañ ko ñu jàpp ni kon ci atum rek 2024 rawatina ngoonu ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru février kon la ñu bëgg dinañ ko daal di am ca noonee ña ngay woo kon patriote yi ñu daal di ànd rek wuti ndam.